barakaatu mbokk ñu leen di siyaar waa ñaanal leen jàmm yéen a ngi ci Guyaar TV ñu ci xibaar yi kii nga xam ne mooy ancien président bu Sénégal Macky Sall mi ngi gën di tontu Ousmane Sonko di weddi ay kàddu yoo xam ne Ousmane Sonko waxoon nag fii di wax ne réew mi dañoo leba ba nga xamante ne dañoo dugal réew mi ci guuta Macky Sall nee na loolu dara amu ci moom ba muy jógee ci réew mi lu baax la fi bàyyi te nee na war ñoo gëmloo tamit nit ñi maanaam di dugal seen bopp yi di wane ne am réew waruñoo lepp mu ne réew mu bëgg a développé kay dafa war a lepp waaw Macky Sall daal moom weddi na lépp loo xamante ne génne woon nañ ko ci ay chiffres jëmale ko ci ñoom ñoo fi bàyyi bor yi nga xamante ne dem na ba réew mi dugg ci guuta nga xam ne Ousmane Sonko ba mu génnee sax waxoon ne dem nañ ba Sénégal mënatul woon lépp waaye ci ay turi société la doon lépp moom Macky Sall ñëw na ci ne li tax mu nekk tête de liste bu takku wàllu nee na dafa bëgg a ñëw renforcer opposition bi bu ko defee majorité bi nga xamante ne moom la pouvoir bi war a am wàññiku nga xam ne si li ñu tuddee écrasé du ci am maanaam loolu leen dumay metti nee na looloo tax mu ñëw renforcer opposition bi. Sénateur Ousmane Sonko te ñu jàppoon leen tey jii may nañ leen liberté provisoire cour d'appel dëggal na loolu ñii nag dañ naan def di toppandoo signature Ousmane Sonko ba ñu jàppoon leen ci finalement may nañ leen liberté provisoire cour d'appel dëggal na ko tey. xam ne mooy Sidiki Kaba moom nag mi ngi wax ca fëlëf ba nga xam ne moo am ca Matam ak jàpp Bakel moom nag nee na gouvernement bi na def lu gaaw loo xam ne urgent lay doon. waaw nga xam ne dañ ko war a sax tuddee plan Orsec moom Sidiki Kaba moo xam ne lii mu ne affaire yi dafa war a gaaw lool loo xam ne moom lu urgent la moom maître Sidiki Kaba mi fi nekkoon premier ministre moom moo xam ne lii ci xibaar yi législatif 2024 lu toll ci 348 millions bulletins yoo xamante ne si ñu ngi ko defaree ci 10 milliards 80 millions liste yi nekk nag 41 liste lii la ministère de l'intérieur xamle.